يا انتي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جايان تي في. وصلى الله وسلم على نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. مبوك جولي دي مبوك طالبي ني نغي لن دي شيارا دي لن بال وقت دي بال وقت نيان يالنا بور يالا بول نو بال ديغال نو جامونو سدران باخين باركيرن دافن فون غودوان ويرغيرن دافن جامادنا جال اخر دافال نو جامو يالا كو ني نانغو ني فات لي سن بوب رك دي لن فات راغال يالا توف يالا ñoñu ko di siaré kilifa yépp di siaré magni ak jigen ya goor ya yépp di len siara di len balaxté di len balaxté ñaan yalla na bur yalla bolénu defal tawfiq nga xamni ñu ngi won ci wéru mag wi nga xamanteni ni moy wér wi nga xamanteni moy afdalul usfu asful wér wi gën ci wér yi moy wéru koor aljuma ji gënam ci bis bi gën ci aya ci semaine bi moy aljuma kon buñu yalla may ñu féké wako fekke wéru ko dugg ci bismillahir rahmanir rahim dañi ñaan yalla agal leer nu ko ci alhamdulillahi rabbil alamin te lepp lu ñu ci jaamu yalla nako bur yalla nangu mu nek lo xamanteni ni wér la wo xamanteni ku ko xaman li nga yendo koor di franane nafila ndax benn bisangi ci biir bo xamanteni bu yalla ndexeñ la ci biir atmi yoy ali salatu wassalam mo ne mën ko gëna yaakar ci biir wéru koor yi ndexañar ko ci biir wéru koor mune mën ko gëna yaakar ci fukki fan yi mujj ñu del ndaxañar ko ci biir fukki fan yi mujj mune mën ko gëna yaakar ci fan yi tuuli te moy ñaar fukki fan ak ben ñaar fukki fan ak ñett ñaar fukki fan ak juroom ñaar fukki fan juroom ñaar ñaar fukki fan juroom ñett boko ci natale rek mooy waye yow aji jaamu ji na nga japp ni bis bu set rek laylatul qadr la boko jappé rek da nga am dajé ak bis ba te ben bis bobé khairun min alf sahr mo gën jinni wër mu ngi tolok juroom ñett fukki at ak lu top kon bo jappé bi ci laylatul qadr rek at mi yépp dang ko daj bu rawati na wër yépp dang ko daj rawati na semaine yépp nga xamni wër koor njaal ben gi yeramande la dig bi ñeegal la muy gi gorel safara ñe fan ni ñeegal ni ñu ngi ci dem fi tol ni mu ngi sori lol ñu gëna goro goru ci walu jamm yalla gi ngeen ko sétal ci dimbalante tay wax jamm di wax do dox jamm di xalaat jamm di defandiko lepp lo xamanteni sharia diglé nako ñu gën ci gor gor lam teer ñu gën ko bayyi mu melni nit ki tusur dal warna bayyi xel ni mom yalla bindu ko ngir neen afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turjaun mu kenn japp ni yalla daf la bind ci fo dedet handé doom adama wërta japp bopam da yalla da ko bind ci fo rawati na nak bu wéru koor nekkul suutu bu wéru koor diké mom da nga war fexé yow ba ben nokki kep boko nokké na nek di jaamu yalla mo lay may profitu aduna mo lay may profitu alakhirah kon di doom adama dal yalla da ko bind ci jaamu yalla kon jaamu yalla rek moy am son mu melni semaine bi passé jëlon nañ ci waxtu julli muy tisbar takusan timis ge ak suba fi waxtu nak fam commencé ak fam yam fa doro li ci commencé ak fam yam bañu aksi won ci baba ñu di nga xam ci julli suba nga xamne danaka moy li nga xamantene mo gëna mag ci bis yépp ci julli yépp julli suba amna lu am solo ñaan na je binal fajr ilal isfar mo ngi commencé ci fi fajr ci fexé ba kera jant bi genn ba kera asman sirit ala ala wa daroriihuma wa dariho ila tuluhi samsi wa khana daroriin daroriin buñ ko waxe moy ki nga xamantene daf doon nelaw wala mu fatte wala mo am gant wala mu sagan ba waxtu wa jall mu dug ci waxtu daroriin daroriin moy bi nga xamantene neñu la fi fajar ci fexé fofu la julik suba commencé ba fi asman di sété fa asman sété nak te julli wuloko la ci dess moy duroor yi ba kertis bar ko def fekke julli fajar la mom ding ko fay ba yor yo ba ci waye su fekke julli suba la mom ala kulli halin bepp waxtu wu nek dang ko fay ila tulo sams wal qadahu fi jamihi ma wara asalik aw fay nak moy nek ci ginnaw waxtu yoy ñu la wax non buñ la nek tisbar la commencé tisbar 1h 1h demi ba kera ngay dem 4h fofu moy waxtu wa takusan la commencé 4h moy 4h demi 4h demi ba kera ngay dem 6h 6h demi pour le charge daruri la fay ci timis fi nga ne jant bi sona nga waj japp ba sel da dem julli fo selmale sa waxtu jeexna le charge daruri la waye daruri fa andak gen ge bo xaje guddigi ñet xaj boko xaje ñet xaj ñaari benn bu jekk bu jeexé fofu la muxtaram yam le charge daruri la ba kera fajar di fex suwayi tam kasalika nak non fu ñu se fa ñu noddes
sa fajar rek buñ julle fajar ba pare tek ci suba fa la waxtam duggé ba fa asman sété waxti jeex loluy moy fa waxti hijaz yépp fay la rek motam la wal khada fay nak fi jamihi ma wara asalika nek na ci ginaaw yoy yépp wa wana waxti ñi dal bu lolu moy fay wa man aqra salatan ata kharaja waqtan fa alayhi sanbun hasimun kep ko xamanteni da nga yexé julli amulo ben ngant nga xamanteni nga tok rek top sa fa kar rek wala nga nek ci yenen bo waxtu wa jall ha wa de ko kero ge am nga bakkar bu maga mag motam la wa man aqara ku yexina as-salatu julli hatta kharaja bo genne waxtu waxtu ha waxtam fa alayhi wa khna warnako sanbun bakkar asimun bu mag dana ko war bakkar bu maga mag la yam illa an yakuna rek bu dafa nekkon nasiyan di aji fatte aw na'iman wala mo aji neraw bu fekente ne daf ko fatte won nak nek ci yena fatte ji waxtu julli waxtu wa jall ha do am bakkar waye fay fay war nak bu fekke daf do neraw itam waxtu wa jall koku itam ha do am bakkar waye dina fay waxtu won wala tusalli nafilatan ba'da salati subhi gannaaw bo julle suba ba pare yow aji julli jamu yalla ji dafa am waxtu yo xamanteni des ci nafila am waxtu yo xamanteni kenn du ci nafila muni bo xasse julli suba ba pare tok fa di defat ay nafila ay julli ba kere jant bi feng lo gënul da muñ ko dañ ko téré lan mo gën moy nga bi nga julle so pare nga ngab sa cruz wala nga ngab sa jukki alcorane di jang ba jant bi feng ba dem lu day lu tolni xam la xej nga xamni yëkëti ko na ñaari mètre wala mètre ak genn wal jant bi yëkëti ko na bu kéro gën man nga commencé nafila waye digënté fi nga julle so ba kéro jant bi yëkëti ko fofu kenn du fa nafila naka non digë tam julik juma itam fossal male juma koku itam do fa jitt digëti takusan ak timis fofu itam nafila am fo dana ko xass ci kanam motam na wala tu sali detul julli nafila nafila ba salatu subhi gëna bo julli suba par ilal irtifa'i samsi ba kala jant ba yëkëti ku wa ba salatu al asr gëna bo julli takusan itam digëti takusan ak timis ila salatu al maghrib ci jum ci julli timis gë fofu itam de suba tera detal nañ fa ko ba nafila wa ba tulu al fajri gëna bo fajar fekke ila liwer dar ndare wer lina ami ñal aji na anu ci bu fekente fiñu fajar ci fekk itam nga xam julli nga fajar ba pare amul nekkat fa dina fi dedet biñu ne salatu khairu min an-nawmi ba pare nga jëg julli sa ñaar rakay fajar amatu lo droit pour tok fofé det delwat dina fi digënté fa fi nga julle suba dedet motax ñu bari sax lool dañ koy yéxé dañuy yéxé fajar ba nga xam waxtu dugënté na bu nga xam ni fuñu ne salatu khairu min an-nawmi rek dañu daal di julli fajar buñu paré juroom minute ñu julli suba daal dem seen liggéey motax mën la ilal wir ndare wir na lina ay miñal aji nelaw bu fekké da nga amone wir do daan def ci guddina nga nelaw japp la ba def loko bu kéro gëna mën nga ko def an tam wahinda julo sil imami ak waxtu wi nga xamanteni imam mu ngi tok imam mu jumaati julik juma bu imam xasse ba ñew ba dugg ci ba yekki ko minbar bi tok ñuy noddu kenn amatul nafila fofu ka fofu tere nañ ko fa nafila tere nañ ko fa nafila wa mu alal minbar ci kom wa ba'da jumaatin ak gannaaw bo julle juma wi tam ba bari ata yakhruja min al masjid ba kera nga genn ci jakaja ci juma ja fofu tam do fi nafila lool moy lan dabni imam bu xasse yeksi ci minbar bi ba tok ci minbar bi ñi nodd ken amatu droit nafila fofé bo xamanteni yaangi nafila bayil ba juma ja passé nga do nafila waye bu imam xasse taxaw dal boy jégué ci kër waxu dugg ci jakkaji dala di tok amna ñu ko wax amna ñu ni yenenbi ali sallallahu alayhi wasallam xol ba ben way jogé fele dal di ñew dik dal di tok mën ko jogal julli ñaar rakata wayfal ko kon melni bo fekenteni jangi fek imam mu tok ci minbar bi di khutba bo yexse pour nafila defal ñaar rakay wayf tok wala nga bañ ko def sax do ci am dara ben bakkar waye nak ligental moy nga tok ci ngirum imam malikin radiyallahu ta'ala anhu motam la wajulo ci imami al imam jumaati ala minbare wa ba'da jumaati gannaaw buñ julle juma ba pare itam nak ñu julli juma ba selmal nga da dafa jukkat di def say nafila koku itam tamu wuñ ko dañu bëgg genn jakkaja ge bo gene ci juma ja ca mbestal ma wala ca mbedd ma wala ci wala neex nga top ba def fa say nafila waye fi nga julle juma ba pare dal ñom sharia moy le pour nga di fa def ay rakay nafila motam la wa ba'da jumaat nga ta juba ata yakhru ju beto gene min masjid tukke ci jakkaja melni kon fekenteni waxtu yoyu bokku na ci waxtu yi nga xamanteni tamu nañ ko ci walu julli waye nak waxtu yi nga xamanteni nañ ko moy digënté tisba takusan ak timis fofu tere nañ ko ak gannaaw bo julle fajar ba pare fi ngay julle suba
foofu tere nañ ko. Fi nga xamante ni julli juma mu nga bala ngay julli juma tere nañ ko, gannaaw bu julli juma ba pare itam tere nañ ko. Kon daal li gën daal mooy nga toog déglu waxtu wa jeex nga julli waxtu jeex. Bu fekkee takusaan la wa jullee takusaan, nga bal sa jukki alquran wala nga ngàbb sa kurs, toog def say wér say lawraat ba kere timis jër. Bu julli timis loo soxlaa naafi la naafi la ko. Foofu am nañu wax ni man nga julli juróom fukki julli yi nga xam ne moo wàccoon ci alayhi salaatu wasalaam bi mu defee alayhi salaatu wal miraaj. Nan nga koy julle? Mooy ba nga ba boo jullee suba, boo jullee fajar ñaari rakka, julli suba ñaari rakka, yor juróom-ñetti rakka, la jëkk tisbaar ñeenti rakka, tisbaar ñeenti rakka, gannaaw tisbaar ñeenti rakka, la jëkk takusaan ñeenti rakka, takusaan ñeenti rakka, timis ñetti rakka, gannaaw timis juróom benn rakka, la njëkk gee ñeenti rakka, gee ñeenti rakka, gannaaw gee juróom benn rakka wala ñeenti rakka. Boo ko calculé dina la jox juróom fukki julli yéen moo tolloog yow wàcceen ci alayhi salaatu wasalaam ba mu defee alayhi salaatu wal miraaj. Kon naafi la loo ci bëgg naafi la mën nga koo naafi la, ndax diggante fi nga jullee timis ba keroog ngay salaatu fajar foofu la fa bëgg ne mag ñi daan nañ fi julli téeméeri rakka. Kon foofu doy na naafi la. Li commencé yor itam ba keroog takkusaan di jot diggante loo soxlaa naafi la mën nga ko fa naafi la. Kon lii bokk na ci li nga xamante ni taamu woon nañ ko ci waxtu yi nga xam ñoom lañ jóge bu beneen yoon bu soobee buñ jël si dinañ ko tolliwaat. Waaye nag bu nu fàttee ni ci weeru jàmm yàlla lañ nekk, weeru promotion ñëw na, weeru xiiwal ñëw na, weeru yërmane ñëw na, weeru goreel safara ci la ñëw na. Muy fukki fan yu njëkk yi yërmande la, nañ fexe ba yàlla yërëm ñu, nañuy yërëmante ñu suñ bépp bu ko defee yàlla yërëm ñu. Fukki fan yu ci diggi njëggal la, nañuy jéggalante di jëlalante ndax yàlla jéggal ñu. Nañ fukki fan yi ci mujj goreel la safara, ñii nañ fexe ba goreel suñu bopp, goreel ñi nga xam ne ñoom lañ seqal àdduna bi ko defee yàlla goreel ñu yëlleb du ñu tàbbal saraw safara. Nañu xam ne asawmu junnatun min annaar, nañ ne koor pakk la boo xamante ne mooy dox diggante doomu aadama bi ak safara. Nit ki bu war a dem safara day nekk benn balance boo xamante ni mooy nekk sa diggante ak safara. Mu ko boo dee woor na ko yàlla si bëggee di woor bu cëg dinaa bi la guddi ba naraana dem safara sax yàlla dina ko soppi nga wàññe ko ki du gaajan. Ndax asawmu yàlla moo ne asawmu liw anaaw ci maanaa koor man maa ko moom maa ko yoral sama bopp maa koy fay. Kon nag ndax bi loolu boo gisee wax boobu ñëw dafa am ñoo xam ne bu ñu wooree bu ñu neexee dugg seen nekk lekk ba suur naan ba mandi fopp seen gémmañ ba mu set wañee ko dem ni dañoo woor. Ana naka la mu dem ana naka la woor nekkul loo xamante ne ni da ngay féetewoo ay nelaw rek wala nga ne ci lido yi rek wala nga ne ci dam yi rek wala nga ne ci grand place yi rek déedéet. Lan la koor? Da ngay jàng alquran, mbaa ngay jàngalu alquran, mbaa ngay diglu fu ñuy jàngee alquran, mbaa nga sopp ñuy jàng alquran, mbaa ngay dimbali ñuy jàng alquran. Waaye bul mukk waaye bul nekk safaan ba. Kon góor gi daal na nga fexe ba góorgóorlu ci wàllu alquran, ci wàllu xam-xam tafsir alquran yépp ak loo mën a dimbalante waxtaani conférence yi del dem ci jitaay yooye. Ndax loolu ay yërmande rek la, ndax loolu yërmande rek la, yërmande rek la. Ndax la nga tëddan di nelaw mu lay ngay wàññi ab yool ci yow. Waaye def ko xiwal, def ko jaamu yàlla. Boo ko defee jaamu yàlla dana la yokkal xiwal yoo xamante ni sa dund yépp ba waran dund fanweeraat dina ko def ñeen fukk. Ndax lu tax? Sëriñ bi nga déparé sa kër jëm ca jàkka ja, jàpp ba sell sang wasa jàpp ba sell waaxu jëm ca jàkka ja. Tànk mi nga seqe sa buntu kër ba kere nga dugg sa jàkka ja, jitaay ba nga fay def ba kere nga fay jógee ba dellu siwaat ci sa buntu kër, bu fekkee dafa fa lu neex yàlla rek loolu duñ ko boole ci sa nokki yomal xeex nok ngeen nokki ci àdduna duñ ko ca boole. Bu ko defee loolu kon nit ki war naa dund fukkiaat ñu yokkal ko juróomiaat façon yooyu ci lañuy yokkee xiiwali doomu aadama bi. Naka noonu na nga fas yéene di teel a dem ci jumaa. Jumaa dafa mel ni ki nit ki bu fekkee dafa jóg ci une heure mi ngi mel ni ku am jaamu yàlla ak bëddëna. Bëddëna mooy gëléem bi am ñaari jégéen yi wala gëléem yu mag yooyu nekk Arabie Saoudite. Di nga ray ko toj ko saraxe ko te yàlla tax jaamu yàlla ko nga ci am. Boo jógee ci une heure zero dem jumaa ja di nga am jaamu yàlla ko toll nii. Rucet do demee boo demee ba une heure quart di nga am jaamu yàlla nag. Boo demee ba une heure trente di nga am jaamu yàlla am xar. Boo demee ba nga xamante ni une heure deux heures moins quart la di nga am jaamu yàlla ganaar. Boo lu ko bul sës nag bu imam xasee toog ci minbar bi moom boo dikkatee dootoo am tuyaaba jërëmee noonu
kon nit ki toujours war naa gën a mën a góorgóorlu ci wàllu jaamu yàlla te xam ni nit ki li muy amee tuyaaba bari na lool. Wa taawanu alal birri wa taqwa, te itam nag ngeen góorgóorlu ci dimbalante ak ragal yàlla. Nanu góorgóorlu ci diggal dimbalante ak ragal yàlla, dañ góorgóorlu ci dimbalante ak ragal yàlla. Kon mu mel ni ñu ngi ci biir weeru koor ba tey, bokk na ci lañ daan fàttali, ñu dellu di ko fàttali, te mooy ñi nga xamante ni mooy soxna yi ak ñi feebar ak ñi nga xam dañoo màggat. Soxna yi ku ci amee ngant wala dereeti wasine, na nga xam ne toujours bala nga tëdd na nga ko laablu. Ñu ngi rafetlu ñi nga xam ñooy topp émission bi di Jaayaan TV, ñu ngi ñuy jot koog ñun di ñu ci wax wax yu yéeme. Wax dëgg yàlla ñuy gën a encouragé leen ñi luñ ci gis ci loo xam ne da ko dund noonu rek nañ ñuy wax rafet nañ ñuy waxee itam sikkee ca biir ba nga xam dinañ kon rawatina suñu mbokk yi nekk Kell ak yi nekk dal jàmm ak yi nekk Mbaaleen. Ñu ngi ñuy rafetlu ci balance boobu nga xamante ni leeral na nañ ko keroog ñu moo tax ñu di ko fàttaliwaat tey. Jigéen su fekkee dafa amee baax balaa tëdd toujours na ko seet, su dogee mu yéene kooram sangu te fas yéene wool. Bu njël jotee balaa def dara na ko seet, bu fekkente ne dog na mu yéene koor donte mënul sangu sax na yéene kooram continue bu yor yore mu sangu dem yoonam. Su fekkente ne toujours daal loolu war na ci moom ki nga xam dafa amee dereeti wasit wala ki amee dereeti mbërëg toujours balaa tëdd na ko seet, bu dogee mu sangu, bu dogul mu continue balaa fa fajar itam balaa ñuy salaatu na ko seet lu fu mu ci tollu mu xam. Ki nga xamante ne dina fay julli ya ak du fay koore, waaye koor gi moom daf koy fay ndax ci biir xisa am na ñu wax ni sunu maam Adama alayhi salaatu wa salaam dafa mas a toog ak sunu maam Awa ba dereeti mbërëg dikkal ko. Bi mu ko dikkalee ci wàllu googu julli mu laaj ko sunu maam Adama. Sunu maam Adama ni ko xaaral ma laaj sama borom. Mu laaj ko sunu borom mu ni ko man na ko bàyyi ba ngaantam jeex. Mu daal di wàññeeku bàyyi julli ga bàyyi julli ga ba mu dellu si waatee mu tolloo ko weeru koor mu laajaar ko mu ni ko ah kon day jërul nga di ko def. Kon comme te rewa nañ ba te bàyyi woon te rewa nañ la julli ga bàyyi ko. Yàlla ni ko ah ndeke yow yaa ko moom wala man maa ko moom. Kon nag léegi mën naa bañ a julli, mën naa bañ a woor, waaye nag bu koor gi jàllee day fay koor ga ndax bëlee ci sama ndigal la ko defoon, bii nag ci sa ndigal la ko defee. Bu fekkee julli la ci ndigalu bur bi tabaraka wa taala la ko defoon kon du ko fay. Su fekkente ni koor la ci ndigalu sunu maam Adama la ko defoon doo ko fay. Moo tax jigéen bu amee baax wala maam dereeti wasine bu day bàyyi julli bàyyi koor, waaye bu koor ga jàllee daf koy fay daf koy fay waaye du fay julli. Kon ndigal na jógee ca ki nga xamante ni mooy borom ndigal, kooku borom gis nañ ko ci borom xam-xam yi wax nañ ko. Ki nga xamante ni dafa dem ba nekk mag nga xam ne moom mënatu la woor koor wàcc na ko de waaye wàcc ko de lan la koor wàcc na ko ndax mënatu koo def, waaye nag wàcc ko ndax amaan baa nga fa. Kon dañ bi ñu wooree ba ngoon day génne mudd saraxe ko. Mudd nag am na ñu wax ni mooy ñaari kilo, waaye yow da ngay seet ni ñaari kilo yooyu di nga jël kilo ak la ko war a togg. Maanaam bu njëgu ñaari kilo ngay génne jël benn jënd benn kilo ba wala nga jënd liibar la ca tegu ca xaalis ba mooy kilo liibar ba ca xaalisam boobu nga boole ko loolu saraxe ko bis bu set. Su wooree ba ngoon suñu wooree ba ngoon nga génn mudd saraxe ko ci ki nga xam dafa nekk mag ba mënatu la woor, kooku day leele mooy joxe mut. Saa ñu wooree ba ngoon mu nadd mut saxal saraxe ko. Am na ñu wax ni mooy ñaar téeméer, am na ñu wax ni mooy ñaari kilo, waaye lu ci mën a xew rek mudd mi yonente bi salaalaai sallam daal mooy kilo ak liibar ak genn waa liibar wala ñaari kilo wala ñaari kilo ak genn waa liibar. Ñett yi daal mooy topp, waaye nag alayhi salaatu wasalaam nee na xayrul umuri awsatuha, li gën ci mbir yi mooy bi ci gën a digg doomu bi ci gën a digg doomu. Bu ko defee kon nga xam ni kon bu defee ñaari kilo dana baax bu wunte woor. Bu ñu wooree ba ngoon mu génne ñaari kilo saraxe ko wala mu génne njëgg saraxe ko, kooku mooy ki nga xamante ni dafa nekk dem ba nekk mag mënatu la woor. Loolu lay joxe bis bu set. Ki nga xam ne dafa feebar moom day bàyyi koor ga. Bu ñu wooree ba ngoon mu toog bàyyi koor ga spécial dafa feebar mënatu la woor na bàyyi ba wori. Bu ñu woree ba nga xamante ni yaramam féex na bu keroogee mu fay koor ya. Bu keroogee nag moom benn bis lay fay comme ni mu ko daan leebi rek la ko daan fay, kon noonu la koy fay. Waaye ki nga xamante ni nag moom dafa tey bàyyi bis, benn bis mënu koo fay ci dundam. Benn bis boo xamee da nga ko tey doog ko ci koor kenn mënu koo fay ci sa dund yëpp. Waaye borom xam-xam yi nattalee nañu ni nañ ko woor ñaari weer yu toftaloo. Alamaanam mooy ñaari weer, benn bis bi nga doog te tey ko ñaari weer lañ alamaan boo xam boo waroon ñeen boo waroon weer
ak ñaar fukki fan ak juroom ñett delu dogar ci la nga defal yépp day yàqu. Kon benn bis bi nga tey te dog ko kooku amaanu ñaari weer la. Ki nga xamante ni ak ñu tegaat ci ki nga xamante ni dafay nampal wala bokkee jigi nekk jigéeni biir nga xam ne du jigéeni biiru la moom te su wooree dina sonn lool mbaa du mën a àggale sax koor ga kooku may nañ ko mu dog bu koor ga jàllee mu fay. Ki nga xamante ne bu fekkente ne dafay nampal doom ji dëgërul te amul ko ko yoral mënu ko defe kooku it may nañ ko mu bàyyi ba koor ga jàll bu doomam dëgëree mu fay. Ki nga xamante ne nag dafa nekk jigéeni biir te amul kartan gu ko mën a mate moom itam na ko bàyyi mokki biir mokki wasin ñoo ci ñoom ñaan ñoo ci bokki àtta ke dañuy bàyyi ba koor ga jàlle bu seen doom dëgëree ñu fay bis boobee ñu fay ko bis ba. Ki nga xamante ni nag dafa bokk ci ñi nga xamante ni dañu feebar te feebar boobee feebaru ndëkkaale la nga xam ne feebaru ndëkkaale mooy kii moom feebar na te wóor na ko moom dootu wér kooka bu ñu wooree ba ngoon day leel miski day joxe mudd feebar boo xamante wóor na dootu wér ah bu ñu wooree ba ngoon na joxe mudd bu fekkee moom amu ko te ay njabootam a ngi fi am nañ ko mën nañ ko nañ koy génne ay njabootam ñu ngi fi am nañ ko mën nañ ko nañ koy génne buñ ko amul nag wàcc na leen waaye buñ ko amee nañ ko fayam nañ ko génne di ko fay di joxe mudd. Nit ki dafa amee bori koor dem ba weeru koor jeex mu amee bori koor ci biir bori koor yooyu bala mu koy fay yàlla di ko dogalam mu faatu ñu ni ndax ay njabootam dinañ ko fay wala déet na bu doon ne bor bu mu fi bàyyi la ci xaalis day ay njabootam dinañ ko fay waaw kon bor bi dox suñu diggante yàlla nag inna laaha ñu laa di am ñu taawil ni inna laa yaxfiru sunoo ba jamihan maa doon a saalik ay sirk lu dul bàkkaalu bokkaale yàlla dina ko jéggale moo tax ñu am ñu ni boobu bor duñu ko fay waaye nag am jini day yokk ak jaamu ya da ko yokkal tuyaaba ca ëllëg yomal xiyam kon ay njabootam mën nañ ko fay nangami fan laamoon nañ ko fayal bu ci koor ga jàllee bu ko defee tuyaaba ja fekk ko ca bàmmeelam boobu mooy li gën a baax waaye daal ak lu ci mën a xew daal ñaari wax yépp dikk na kon ñu ngi góor góor bu baax a baax a baax di leen sàmm sàmmloo koor gi te ñu xam ni du weeru du weeru mbosër du weeru fo du weeru caaxaan du weeru tapale weer la woo xamante ni ni fukki weer ak ñaar ñu may la ca be ñu la lekkal naanal guddeeg ba cëg suba ngoon bu la neexee lekk bu la neexee naan ba fukki weer ak benn ñu la benn weer bi jaamu ko yàlla waay waay yomb naa muñ nañ ci góorgóorlu waay nañ ci góorgóorlu te xam ni yàlla kat xoolal sa benn baaraam bii bu ko téyewoon muy metti wallahi lu mu la sant di nga ko def lu mu la sant di nga ko def xoolal nag mu bàyyi la sa jëmm ju toll nii su ko neexan mu def la jamaadaat su ko neexoon wallaay bu neexan bu dul tabaraka mu soppi la léegi jamaadaat nga nekk ay garab yi taxaw su ko neexan mu soppi lay bàyyi ma nga nekk xale yeeg bëy yi su ko neexan mu soppi lay golo su ko neexan mu def la nga bokk ci xeet wi gën a baax ci xeet ci nit ñi muy walaxad karamna bani aadama wa amal naam fil bari wal baari kooku bu la ci yàlla boole da nga war a sant yàlla delluwaat yëkkatiwaat la dugalaat la ci xeetu sayduna mohammad salallahu alayhi wa sallam kooku war nga xalaatal sa bopp yow yaay kan kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas la yàlla wax ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkar wa tu'minuna billah ye yalla nen yen yene xet wi gën ci xet yi waye bula yalla bolé ci xet wi gën ci xet yi delu teralat la delu bu defal nga gën baax ci nit yi waye waye gor gor lila yalla sant jëf ci te xamni ñi nga xamanteni wër wi daw ñok ñom ñoko andon senu mbon taxul yalla yobul len wallahi senu mbon taxul yaqay yalla yobul len ñin ñi fi dess sunu mbax taxul yalla bayinu fi isa ja ajaluha la yastaqdimu sa'a wala yastaqir bu fekke dig ba dig sina duñ muñandiku lu day ni sebre ben seconde duñ ko muñandiku bu dig ba jotta itam kenn ko duñ ko yexé nan nañ ko xaar ni bu yedet ata ya adiyani koku ci xaar la ata ya adiyani ba fekke ma yalla ginde koku ci xaar la nanu jaamu ji yalla nanu ragal yalla nanu top yalla nanu gor gorlu te xamni yalla rek ka fi ne yàlla rek fi ne lu dul yàlla neen la du góor du jigéen du mag du ndaw xale yi nañ leen formé jàngal leen naka la ñuy ko jullee naka la ñuy woore naka la ñuy toppee seeni kilifa naka la ñuy respecté seen moroomu kilifa nañ leen ko jàngal te xam ne loolu moo war a jëkk ci xale ndax xale bu amee juróom-ñaari at dañ ko war di digal muy julli dañ ko war di digal muy julli noonee lañ ko war a sante muy koor del góorgóorlu ci koor gi di ko neexal boo wooree ba ngoon ma jëndal la nangam di ko neexal muy wor loolu daf ci am solo lool
rôle la bu mag a mag. Boo amee fukki at nga di ko sant muy julli bu bañee nga di ko door. Nga di ko door. Naka noonu koor gi itam bu toll juróom-ñaari at commencé di koor di koor di koor nga di ko neexal. Nga di ko neexal. Bu ko bu demee ba am fukki at nga di ko forcé muy koor. Nga di ko forcé. Di ko forcé di ko sant. Day jar sax nga di ko neexal muy gën a miin koor gi. Ndax bu xasee dem ba am fukki at ak juróom lu war ndeyam bàyyi war na ko lu war bàyyam war na ko muy góor muy jigéen. Bu fa àggee foofu nag amatul neexal amatul dara force la pour mu wor force la pour mu julli force la pour mu topp ay kilibaam force la pour mu jëfandikoo lépp lu sari ak digle la lépp lu war bàyyam war na ko lu war ndeyam war na ko. Kon nit ki war naa def pratique maanaam tàggat yaramam. Ci walu julli ci walu jaamu yalla ci walu joxe walu liggey walu gor gor gu nek dal domar bi war nañ ko ci former mu gor gor lu ci ba nga xamni lola bu dewe ba mat mu kala yeppe ndax xale bi nga xamni dafa juddu lim juddo ba kera may am fukki at ak juroom ñaar lepp ay way juroom lañ ko gal lu ci manki mom lañ ko top ma daneel li ci manki mom lañ ko top waye fim amé fukki at ak juroom ñaar ba kéra muy magat wala mu dem te mu faatu lepp lu fa manki ci mom lañ koy dabatal kon nak nañu gëna gorgorlu ci walu njabor gi nañu gëna gorgorlu ci walu liggéey bi gëna gorgorlu ci walu jaamu yalla gi te xamné wër la wo xamné wëru xiwal la wëru yërmandé la wëru dimbalanté la ñi ngi sant mbolem kuy liggéey ci radio Giant TV ñi ñaan ci yalla yalla nako yalla yokku té ar ko ar lepp lo xamanteni ni ñu ngi ci liggéey rawati na ñi nga xam ñoko jëtëne Cheikh Mohamed Lamine koku yalla nako yalla gëna yok gën ko yok wër gën ko yok xiwal gën ko yok nimbal aduna ak la akhira té képp ku ko gis rek ñoo ngi sakku nga diko dolli ñaan ndax kat mbir bu jafé ba dañu wax bu téngé ci bëkk ci bop bi kuy lañ koy yew waye bu mu dajé ñepp mënuñu ko amando waye bu ko yalla galé dañ ñaan yalla téñal ko mu taw ko ci kaw tim ko ci kaw téddu ci son ke lepp luy xewal yalla nako ci yalla ubil té yalla nako yalla gëna ar ar mbolem ñi nga xamanté ño ci liggéey ar ñi nga xam ño koy déglu té radio bi gën yalla gën koy Giant TV ak sam studio bu Cianaba ñi ñi correspondant di jokkolo yalla nako yalla gëna yok ndax jaayane Cianaba jaayane yalla na yalla defal tawfiq ak tayshir ñu fekk ko at yi bare bare and ak wër lepp lu ci jamm yalla nako yalla nangum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Giant TV télé bu woor Giant TV télé bi nekk askan wi Giant TV télé bi ngo giyen Giant TV Giant TV Giant TV Giant TV abonnel gaaw ci sen YouTube bu mag bi laaj ma ban la Giant TV télé bi fi nekkal askan wi ak ay programme yu mu ci ayib mané ku yokku ku nekk ya wañi abonnel talal cloche bi soko defé rek aduna bi ngay jakar lol man dal abonné na bu yagg ci Giant TV télé bi woor Giant TV télé bi lèr Giant TV télé bi fi nekkal askan wi mané bu la dara law abonnel talal cloche bi ak fi jamono tollu bu nang moko dess ginaaw abonnel ci Giant TV chaîne YouTube bi saf ñi mané abonné na la la cloche bi jakarlok aduna mané di dugg ci YouTube bi ta abonné wulo Giant TV way sumbi bu amul soukar la way képp ko la ni neexna rek du sa way ak sen télévision Giant TV rek légui sama quartier moy sama capital Giant.